أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci Makka TV Asrarul Qur'anul Karim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di wékk ci topp gi ak bàyyi xel gi comme nañ koy baax buñ ko jot gi may rek ñu ñëw jox leen sirru waaye ay secret yu am solo yu wér lool yu bàyyi ko ci alquranul karim. te sirru bi mi ngi aju ci par exemple koo xam ne danga nekk sa soxna mu jékki-jékki mel ni lu la wan ginnaaw wala na ngeen meloon bu njëkk melatul noonu wala mu jékki-jékki daal dem wala ngay ngoro ab xale bu jigéen def ci moom lu nekk mu xëy bëgg la wan ginnaaw nga bëgg mu dellusiwaat ci lu gaaw a gaaw lii rek kay def mu si gën a gaaw incha allah rabbi dangay wut suukar bekk nga wut ci lu mat juróom-ñaar nga téye ko jàpp ba sell nga téye ko nga jàng ci aaya bi nekk ci suratul Araf aaya 198 nga jàng ko 36 fois ci suukar si soo ko jàngee 36 fois ci suukar si waaye ginnaaw fukki yoon ak ñaar yu ne ci aaya bi maanaam aaya bi boo ko jàngee fukki yoon ak ñaar bu nekk dangay jàng ñaan gi may waaj a wax maanaam boo jàngee ci aaya bi fukki yoon ak ñaar boo jàngee aaya bi fukki yoon ak ñaar dangay jàng ñaan gi ñeenti yoon saxal ko noonu ba mu mat maanaam ba 36 yi mat aaya bi moo nekk ci suratul Araf aaya 198 wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa tarahum yansuruna ilayka wa hum la yubsiruna loolu mooy aaya bi moom ngay jàng 36 fois waaye ginnaaw fukk ak ñaar bu nekk nga jàng ñaan gi ñeenti yoon ñaan gi mooy allahumma ihdi fulaan ibnu fulaana ihdi fulaan boo ne allahumma ihdi danga naan diw waaye doomi diw daal di continuer waj'alhu yasmahu kalaami wa yafsuru tariqi hatta yatini nadiman ta'ian musri'an la ta'aqqaru sa'atan ya man la yuhrisu shay'an wa huwa qadirun ala kulli shay'in loolu mooy ñaan gi boo ko jàngee soo defee aay bi fukk ak ñaar dangay jàng ñaan gi ñeenti yoon soo pare bu 36 yi mate nga daal di koy tifli ci suukar si daal di koy lakk nag mën nga koo taal mu tàkk wala nga def ko ci ànd fexe ba mu tàkk daal ba suukar si tàkk ba jeex ci kàttanu suñu borom xelam ak xalaatam lépp dana nekk si yow waaye bu fekkoon daa demaat dana ñëwaatal boppam incha allah rabbi mu doon lu am solo lu wér a wér joxal leen ko li ci la di wax ngeen gën di woy di abonné waaye di partage vidéo yi mbokk yi ngeen ñëpp man si jot ci jariñu téere lasraar yi am na pdf yi ñi ko soxlawoo jaara bari yëpp am na ko solo rek bon defee sin ci numéro boobu bu ko defee ci kàttanu yàlla daa ngi ci mën a am ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu